أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Tivaouane tey nag maa ngi fii ci Daaru Salaam nag ku ko dégg ci Tivaouane xam ni quartier la boo xamante ni quartier historique la ñoom fi benn juma boo xamante ni wax dëgg yàlla bañ ko commencé yàgg na ñoom ñii di citoyens yi dëkk ci dëkk bi dëkk ci quartier bi vraiment jël seen déem ak seen i daqaar ak seen i dërëm def ko ci ba jumaa ji toll nii man nag li ma fi indi mooy di ñaan les bonnes volontés ñi nga xamante ni ñoom yàlla rek a tax ñuy def fii nag néegu yàlla la dërëm bu fi waay def la sama maam doon wax naan leble bu dul ràpp du réer boo ko bëggee da nga koy def ci néegu suñu borom fii nag néegu yàlla la di woo autorité yi nga xamante ni yàlla def na ni ñoom seen alal dañ koy def ci néegu yàlla di ci jiital ku mel ni le maire de la ville de Tivaouane man maa koy woo en tant que El Hadj Mbengue Diop ma xam njàmbaaram ci jàpp ci liggéey yu mel nii di ci woo Abdoulaye Ndiaye Ngalgu sama leader mi nga xamante ni jàkka yi miin nañ ko bu baax a baax waaye jàkkay Daaru Salaam ji nag même bu fekkee defoon nga ci dama bëgg nga gën a dolli parce que jàkka ji heure bi fi mu ko fekk waroon naa fekk mu passé ko ak képp koo xamante ni yaa ngi koy dégg rek te yàlla def yow ngay jël sa alal di ko def ci wàllu yàlla di ko def ci néegu yàlla ñu ngi lay woo ci jumaa ji nekk Daaru Salaam ci Tivaouane nga def ci sa loxo tey nag damaa ñëw seet si ñi nga xamante ni tabarkalla ñoom ay Abdou Aïdara bii nga xamante ni tabarkalla moom ci responsable yi la bokk dañ koy jox rek moom mu wax historique li nga xamante ni moo jëm Abdou maa ngi lay ziar. waaw delloo ziar bu baax. bëggoon rek nga wax ñu exactement lan ngeen bëgg dëggantaan ci. waaw gis nga jumaa ji nag dafa am historique parce que ci daanaka ci vers les années 60 la ko sunu papa yi sampoon fii maam Abdou Aziz Sy Dabakh moo ñoon def pose première pierre bi fii paa yi nag di ci nabi ba tey gis nga ñoom ñëpp làqu noonu yàlla weddi ñun ñi nga xamante ni ñooy seeni doom ñu jël relève bi. daanaka sunu sumb bu njëkk mooy woo benn ingénieur boo xamante ni ci kër gi Daaru Salaam la dëkk mu def maquette bi toll ci 65 millions ñu ne comme que loolu dafa diis te amaguñu koppar yooyu nan koy def étape par étape mu am première phase deuxième phase troisième phase yàlla nag ci kattanam ak ci mbaaxam fexe na ba première phase bi daanaka àggal nañ ko ba mu des pratiquement 10% ndax daanelaat nañu kii bi jàkka ji ndax ay zinc la woon fexe ba yëkkatiwaat ko ba ci kaw daat koy xadd karoli ci biir teg moquette yi tàmbalee julli mu des deuxième phase bi nga xamante ni mooy arab bi toftal ci moom gis nga ko nii nga ko gisee nii xale yi di ci jàng te xamoo kañ la miir bi di wàcc te ay xale ñoo nekk fii moo tax ñuy def suñu kéem kattan njëkkanteeg moom fexe koo daaneel yëkkatiwaat ko ba defaraat ko nam meloon xale yi mën cee continuer di jàng. balaa nawet bi ñëw incha allah. ñu sàlloo woon nag chaque année dañuy def benn conférence religieuse ci weeru koor wi lu ci tukkee rek maanaam luñ ci am ci ay ndimbal ñu boole kook li newoon ci kees gi daal di tàmbali liggéey bi soob ko daan nañ def nag porte à porte chaque 3 mois duggaat ci kër yi ñaanal jàkka ji lu waaye am ñu boole ko. d'ailleurs sax loolu mooy fond de caisse bi waaye nag ñu moo xam ni comme que coût bi dafa rëy te vraiment war na gën a gaaw moo tax ñu ni nanu ko yaatal képp koo xamante ni daal yaa ngi naan ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci liggéey bi di la woo ni la vraiment néeg bi néegu yàlla la te yaatal nañ ci ñëpp képp koo xamante ni daal mën nga cee jàpp ñu ngi lay woo di la tàllal loxo nga ñëw jàpp ci liggéey bi waaw. léegi li ñu bëggoon xam mooy exactement ñi nga xamante ni par exemple dañuy nekk ay Europe ak yooyu di def ci yàlla tax ban numéro ngeen leen mën a jox pour bu ñu bëggee jàpp ci jàkk ñu jaar foofu. waaw am na benn numéro boo xamante ni mi ngi ci WhatsApp bi mi ngi tamit ci numéro Wave bi ak numéro Orange bi après du ma jàpp numéro bi mais après yow dina la ko jox nga toftal ko ci bande bi comme ça képp koo xamante ni da nga cee bëgg a def ndimbal nga woote ci waaw. daal numéro boobu di daw ci écran bi mu ngi noonu képp ku bëgg a jàpp ci am na Wave am na Orange Money numéro baa ngi noonu jël ko. 77 waaw waaw numéro bi 77 la 719 96 17 77 719 96 17 moom mooy numéro Orange bi ak en même temps Wave bi waaw. jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu kon nag ñu ngi leen di ñaan ñu jaar foofu képp koo xamante ni bëgg ngaa barkeelu ci jumaa ji bul xeeb dara jaaral foofu rek nga dénk suñu borom
sa addiya incha allahu rabbi di nga gis feneen fu mu la ko fayee fu ëpp njariñ incha allahu rabbi léegi li ñu wax mooy dafa mel ni dama dégg nga waxu conférence. waaw dañuy def conférence. jàpp ngeen dat. conférence bi sax tey la. tey ji la conférence dox nga waxtu wi. tey la conférence bi à chaque fois dañ koy def ci biir weeru koor gi xool bis bi nga xamante ni daal ñu bari ci koñ bi dina noppalu maanaam du ñu liggéey ñu woo ñëpp ñu toog woo suñu ustaas yi nga xamante ne ñooy jàppale xale yi ci daara ji muy ustaas Demba Ndiaye mi ma dendal ak ustaas Sakho ñu jàppale ñu ci conférence bi waxtaan ak waa koñ bi ci ay thèmes yoo xamante ni ñun ñoo koy tànnal suñu bopp tey suñu thème bi ñu ngi ko tànn jigéen nan lay tax ak taxawaayam ci biir këram tey mooy thème bi nga xamante ne moom lañ war a waxtaanee ak waa koñ bi waaw. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokku Daaru Salaam mbokku Tiwaawan mbokku àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara kàddu yi nag li ko waral mooy néegu yàlla muy jàkka bu ñu taxawal fii ci Daaru Salaam ak daara alquran bu ñu taxawal fii ci Daaru Salaam néegu yàlla bi yàgg na fi mais dañ koo beesalaat pour mu dëpp ak jamono daara ji itam noonu la fi yàgge ñoo bokkoon ñu tàmbali leen waaye moom itam dafa commencé màggat commencé wàcc te loolu wóorul ci xale yi fi nekk ak ñun ñi nga xam ñooy jàngal xale yi comme wóorul nag ñu bëgg koo beesal moo gën a wóor loolu nag ñu leen ci woo kenn ku ne ñu ko ci woo mbirum borom bi subhaanahu wa taala la def ci yoonu yàlla la jàkka yon saasam dani ku tabaxal yàlla jàkka yàlla tabaxal la kër ca àjjana ak lu jàkka ja tuuti tuuti yàlla tabaxal la kër ca àjjana daara fa la ñuy defaree doomu aadama gi fa lañ koy jàngale yar ko tàggat ko ba mën a dem ca jàkka ja man faa jooxe farata ja ku jàngul doo mën a julli ju wér waxantumaa ngay jiite kon nag daara joojule alxuraan lañ fiy jàngale ak xam-xamu diine alxuraan nag wax yàlla subhaanahu wa taala fépp fu ñu koy jànge ku taxaw jàpp ca njàng ma moo xam tabax la foofa pour ñu tabax ko wala nga jàpp ca njàng ma téere la wala basang la wala lépp loo xam matériel la boo xam ne dafa jëm ci njàng mi nga jàpp ca loola yow yaa ngi jàpp ci waxu borom bi subhanahu wa taala yaa ngi koy tasaare te doomu aadama yon saa sallam dafa wax ni iza maatal insaanu inqata amaluhu illa min salaasin doomu aadama su génnee àdduna lépp lu mu doon jëf ci lu baax loola day arrêté dootu ko fekk fa mu nekk ca barzaq ba mu des ñett yooyu nag bokk na ca sadaqa jaariya muy sarax boo xam ne daf fee bàyyi muy daw di ko fekk te bokk na ci jàkk ak daara jàkk ji boo jàppee pour ñu tabax ko ba keroo jàkk ji di raaf fa nga nekk bu fekkee da ngaa génn àdduna sax fa nga nekk tuyaaba yi ñi fi julli dalay fekk ci sa bàmmeel muy ay tuyaaba loolu lu rëy la daara ji boo ci jàppee ñu tabax ko ba mu taxaw feek ñu ngi fi jàng alxuraan di fi jàng diine tuyaaba jooja dalay fekk ci sa bàmmeel ak lu mu yàgg kon nag loolu aw yoon la woo xamante ni kenn ku ne war ngaa góorgóorlu ngir am lu baax fii ci àdduna waaye boo génnee àdduna itam say tuyaaba di la fekk foofee muy gën a bari parce que tuyaaba du day te kenn ku ne bëgg nga soo génnee àdduna say tuyaaba di yokk ku bëgg loolu nag na nga fexe ba def sa dërëm ci jàkke yàlla ji subhaanahu wa taala ak daaray borom bi subhaanahu wa taala loola mooy li nga xamante ni mooy joxe ay tuyaaba kon nag ñu ci woo kenn ku nekk loolu daal mooy kàddu yi képp ku ñu dégg daal ak foo man di nekk na nga jàpp ni xeebuñu dara milliard ba ci dërëm ñaar dërëm xeebuñu ko kon daal ñu ngi woo ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tabarakallahu jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu le responsable bi nga xamante ni moo nekk ci jàkka ji wax na waaye tamit oustaz bi nga xam moo yor daara ji dégg ngeen kàddu yi mu wax kon tabarakallahu ñu ngi woo ñëpp incha allahu rabbi ngeen jaar ci numéro boobu di daw ci écran bi képp koo xamante ni tam ba nga ci joxe ndimbal tabarakallahu boo ma wooyee dinaa la wommat ba ci ñoom
incha allah looy jox nga jox leen ko directement ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla ku ci dugal dërëmam yàlla na ko yàlla ful def ko ay milliards ci barke yonent bi sotti ko ci yow ak sa njaboot ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf. الرحيم أما يتساءلون علمنا بين عظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا